li tax ma doon ko tamit mooy ginnaaw seet nañ ne dëkk bi moom jéego yi muy dox daa gaaw te li ko war a gunge ci lu doomu aadama yi mënta ñàkk doxin wi muy dox dafa yeex te ñun ñëpp mën nañoo seetlu yi nga xam ne moom la ñuy gën a yittewoo ci doomu aadama mënta ñàkk nga xool dox bi nga xam ne moom la ci nguuru Sénégal di dox bu may wax na nguur tudd jubluwuma ci genn nguur moo xam gu fi nekk la wala gu fi nekkut li ma ci jublu rek mooy ñu xam relation bi war a am doxin wi muy dox dafa yeex bu ngeen seetloo lu mel ne wàllu assainissement projet yi nga xam ne nguuru Sénégal jot na ko def Touba nga xool kañ lañ ci njëkk def benn boobu buñ ko defee nan la tolloon ñaata at lañ toogaat defaat beneen projet ak bañ ko defee nan la toll boo xoolee diggante yooyu nga xool ni mu yeexee ak quantité bi ni mu tuutee da ngay xam ne kon jéego yi war naa gën a gaaw bu ñu xamee ne nag léegi jéego yi war naa gën a gaaw te gaawaay bi mën naa am doo ko mën a séentoo ci nguur gi ndax moom lim yor Sénégal gépp ko bokk te Sénégal bokk ci dëkk yi gën a néew doole kon li nguur gi yor du matale benn dëkk ci Sénégal ndax lim yor matut waaye nag dolli ci anam gi ñu koy séddalee du anam gu maandu ci dëkk yi ndax dëkk bu mel ne Touba nguur yi fiy jaar dañ koy jàppee dëkkub diine ba léeg-léeg projet yi fi jëm sax projet yi diine lañ koy tuddee waaye duñ ko jàppee dëkk bu mag boo xam ne nangami nit dëkk nañ fa kon war naa yeyoo lii ginnaaw bu fekkee li fi nekk doyut nag anam gi ñu koy séddalee maanduwut kon day mel ne dafay gën a yeex kon nag ginnaaw naka jekk taalibe yaa ngi dugal seen loxo ci dëkk bi dugaliin woow wi kon la ca def mooy nosin wi waaye ak ban relation la digganteem ak nguur li wax mooy ñaare nguur dafa baaxoo fiir ci geneen kuréel gu ne ci wet di doxal jamonoy Serigne Saliou bi Serigne Saliou génnee ab lim bu takk ciy koppar fas yéene woon a taxawal assainissement dañ ko ne kat lu ku ko bëgg a def ci dëkk li ci gën mooy mu jaar ci nguur histoire booba ñu bari xam nañ fan la mbir moomu mujje ak nag demee loolu nag da cee bari loo xam ne ba léegi nii mooy am tey nga xam ne boo yëkkatee bëgg a yëkkati dara bëgg ko def faw benn nguur gisal ko boppam noonu wala nit ñi gis ci gis-gisu fiiraange diggante nguur ak ki ko bëgg a def bu dee dëkk bu mel ne Touba nag dafa spécial mooy li ñu doon wax léegi foofu la wuute gi war a nekk li tax loolu war ñoo mën a dimbali te muy point bu mat a bàyyi xel mooy ne lu baree bari ci liggéey yi nga xam ne ab dëkk yitte woon na ko moo xam ay yoon la moo xam ndoxum naan la ndoxum taw mi lijjanti ko wàllu njàng ak yeneen ak yeneen lu ci baree bari lu dëkk bi war a yittewoo jéego yi ñu war a mën a def ba àgg ca ak amal ko ñaare dañ koy rëyal boo xam ne boo doonee ab citoyen simple nga xam ne loolu du sa mbir yow defoo ko yitte gëstuwoo ci da ngay jàpp ne loolu moom daa rëy ba buñ la ko tuddee yow da ngaa war a daw ndax loolu kenn attanu ko te fekk ne fañ koy yéegal ci ab kayowaay ci alal ak la koy taxaw ak yooyu jegewu faa àgg te loolu dafa mat a bàyyi xel jegewu faa àgg ndax lii tax loolu mooy léeg-léeg dañ naan liggéey sangam wala mbir sangam wala projet sangam yu amee nangam dayoo loolu nguur rek ko attan te fekk ne xëy na kuréel gi koy def ñay liggéey ca nguur ñooñu mën nañoo ñëw liggéey ci biir kuréel googu mën naa ci joxe exemple travaux d'assainissement yi Touba ca kanam doon def am na ci ay membre ci wàllu ingénierie ñu ci doon liggéey ñoo xam ne ñenn ñi ci état la ñuy liggéey ci projet yi gën a mag ñenn ñi ñu liggéey ci société yu mag yi yu état moom ba retraité moom la ñu waaye teewut mbubbum dañ koy solal ne am na kuréel goo xam ne ñoo koy def amaana liggéey bi teguwul ci xam-xam amaana yooyu ne dafa bokk ci yi nga xam ne dafay gàllankoor dox yi ñu war a dox ngir baral jéego yi ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund nii beneen bi ci toppaat tamit mi ngi jëm ci bàyyilu xel tolluwaay yi nga xam ne danañ xam ne mi ngi ñëw waaye duñ ci am taxawaay yi mu laaj ngir gàttandu ko ñaata at la ñëpp yàgg a bàyyilu xel ne màggalu Tuubaa yii di ñëw ci biir nawet lay doon ñu di ko wax ba màggal gi dugg ci biir nawet ba fi mu ne nii agsi ne ci digg nawet bi ci waxtu yi nga xam ne mooy ëpp taw te mooy mois d'août te ba léegi taxagut wax googu ñu ko doon wax ñu waajale ko lu toll noonu léegi ndax kon buñ demee ci fukki at yi ci suñu kanam buñ ci yàlla yóbbeeg jàmm muy 2033 wala 2043 wala 2053 boo dee jël 30 ans nga boole yii nu wax nii dolliwaat ci croissance bi doon naa ko laaj Sëñ Mbàkke Maraam yi naan ko dëkk bi bu ngeen di xayma ñaata nit ñoo fi gane àdduna par at ñu koy xayma ci 50 000 nga dolli ci li fi dëkk fi dolliwaat ci lim boobu di yokku màggal Tuubaa ñu ne ren mi ngi ci 5 millions wala 5 millions et quelques croissance bi di yokku buñ demee fukki at ñaar fukki at fanweeri at fan la ñuy toll bu boobaa lu jëm ci wàllu transport
lu jëm ci wàllu lekk ak naan lu jëm ci wàllu fajukaay bu fekkee rythme bii ñuy doxee moom la ñuy doxee bu boobaa lan mooy taawu dëkk bi loolu mooy lëndëm gi ma doon wax léegi ci sama kanam naan xaw naa lëndëm ak man ndax boo defee boo xoolee rek nga évaluer 30 ans wala 40 ans wala 50 ans yi suñu ginnaaw ni dëkk bi doon yokkoo nga xalaat par rapport ak yokk gi ci kanam ak ñi nga xam ne loolu moo ko war a gunge ci li nit ñi soxlaaw buñ baralu jéego yi buñ demee ba màggalu 2033 wala 43 yàlla nañu fi yàlla bàyyi ñu fekke ko bu boobaa naka la ñuy def ba mbooloo mi ñu mën leen a téye ci dëkk bi ñu màggal fi ci jàmm delluwaat ci jàmm gis-gis la boo xam ne dafa mat a bàyyi xel te lii tax nga mën cee am bàyyi xel mooy lu mel ne jataay yu mel nii ba conscience yeewu ci bu ko defee nag ñu mën a nañ takkatoo boole doole yi dugal ci suñu loxo te bañ a xeeb liñ ciy def li tax may wax bañ a xeeb liñ ciy def mooy yaa ngi wax léegi création de recherche fexe nu ñuy def ba am koom am te bañ a yem rek ci laaj bi te Touba am ay mbir yoo xam ne fi mu ne ñu baree bari ñu ngi ko dëgmal di ko njëkkante ngir bëgg a jël koom moomu dem yóbbu ko ci seen i gox jariñoo ko boo jëlee ndoxum naan mii tey jii nii ñaata projet ñoo fi ñëw di waxtaan di xëccoo ci bëgg a jot ci ndox mi ngir li ci ne ci ay koppar dafa bari te dafa nekk jafe-jafe boo xam ne àgg na ci li ma doon wax léegi naan mbir yi projet yi buy ñëw dañuy dem ba yittewoo ko ba amatuñ ci pexe nga xam ne bu ñëwee daanaka dañuy àgg ci nu mel bëgg nañ bu ko defee mu daal di ñëw te fi mu doon ndox mi xam nañ ci àgg foofu bu ñu demee ba àgg ci nu mel bëgg nañ projet mën na fee ñëw boo xam ne ki ko fii dugal moom xaalis a koy tax a jóg mu wut si xaalis dem yoonam bu boobaa nag dëgg la mën ngaa am ndox waaye mën ngaa am ndox mu cher ba pare mën ngaa am ndox muy faral di am jafe-jafe ba tey ba cay toppaat mooy la cay juddoo ci koppar moom day delluwaat ci ab dëkkam wala muy delluwaat ci am réewam te loolu te ndox moomu mën naa créer ay emploi yu baree bari ci dëkk bi waaye mën naa créer koom mu bari mu dellusiwaat ci soxla yi dëkk bii nii wax nga léegi bay wax 250 000 parcelles bu fekkonte ne kër gu nekk weer wu dem mu joxe ñeenti téeméer loolu at mi mën naa génnee 6 milliards bu dee lu jëm ci wàllu gestion mën na koo toppatoo ndax fi mu ne nii ni ñu doon wax bi ngay tàmbali léegi li nga doon wax ci dëkk bi ak ni ko sëñ bi sancee woon ak li fi jot a am nii ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu diine téeméeri juma ak juróom fukk ñaari junni daara ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne mu ngi jëm ci wàllu diine ak l'islam yooyu yëpp dafa fekk ne waa dëkk bi ñoo ko yoral seen bopp di ko taxawul seen bopp yi nga xam ne nag ci la jafe-jafe yi nekk dëkk bi yoraluñ ko seen bopp mooy yi ñu doon wax léegi moo xam ndoxam naan la moo xam assainissement moo xam leneen te yooyu jàpp guñ jàpp ne waruñ koo mën a yoral suñ bopp moo tax mu amuk ci waxee te luñ gën a dem nag day gën a tar ndax dafa am liggéey yoo xam ne loo ko gën a yeexee mu gën a diis gën a jafe gën a cher gën a compliqué Paris ba Napoléon di jël benn architecte defe naa bu ñuy wax Haussmann lañ koy wooyee ngir jox ko Paris mu redressé waat ko booba daa fekk Paris daa lëj Touba nag yàlla defal nañu tawféex bu dee ci wàllu urbanisation tegu na ci yoon waaye nag natt bu njëkk ba loo gën a dem mu gën a lëj buñ ko teelut a gàttandu lijjanti ko day dem ba àgg faraw fa Paris àggoon te bu boobaa la lijjanti woon Paris mën na ko bañ a lijjanti donte fii nag lu ëpp la am Paris ngi fi waaye lu ci mën a xew gis-gis bi dafa war a sori bokk na ci sëñ Modou li ñu war a gis moo ñu gis ne Touba kat fi mu ne nii ñëpp ngi jàmbat tàngoor wi ñëpp ngi jàmbat jafe-jafe climat bi te pourtant dëkk yi nga xam ne dañoo am vision bu sori Arabie Saoudite gis naa ko fa Saoudia dañu naan ñoom de fii ak 2030 wala 2040 bëgg nañoo jëmbat milliards garab wala millions ngi garab Chine amoon na fa ngir xeex désert xam ne da nga am projet bu mag tàmbali koo teg di ci dox nga xam ne da nga naan bu may àgg ci 2043 température bi ma ko fekkee ci degré bi dinaa ko wàccee ba ci degré bii taw bi bu ma fekkoon mu daan def nangam danaa ko fexee yokk loolu nag xëy na lu global la waaye Touba da cee war a bay waaram dama ciy jox misaal ci wàllu googu rek waaye yi ngi ci mën a joxe ci yu baree bari la bi ci toppaat daal kon dama ci jeexale mooy ne yi ñu doon wax yépp nga xam ne bu yàgg la ko mag ñi daan xalaat di ko bind xalaatkat yi di ci xalaat ci ne dëkk bi mënal na boppam lu bari waaye faaw ñu nos ko faaw ñu organiser ko bi yàlla dogal ne nag ab organisation judd tudd Touba ca kanam li koy mën a dimbali ba mu mën a am hauteur ci li ñu koy xalaate mooy ñu bañ koo xoole ay jëmm waaye ñu xoole ko ne ñëpp a ko bokk Serigne Touba rek lañ ci war a gis te loolu nag mi ngi tàmbalee ci ñi yor Touba ca kanam xam ne waruñ seen bopp waru cee feeñ ndax bu ci feeñee rek dañ leen koy daal di moomale te bu ñu leen ko moomalee mu taxaw waaye nit ñi tamit bañ koo xoolee bët boobu ñu jàpp ne dañ ko war a toppatoo dañ ko war a suuxat dañ ko war a dimbali ba yaakaar ji ñuy am ci at yi ci kanam mu mën cee taxaw ndax tey jii xëy na boo newoon jumaay Touba ji nañ ci def bayaan soññee ci Touba ca kanam am na kook danan la xanaa da ngay xaru loolu nes koy waxee te fekk ne dara gën ko waru koo gën a doon farata waaye nag bu fekkente ne dañoo gis ne am Abdou Fatah Gueye wala sëñ Abdou Lahad moom sëñ Jiili ñoom ñoo yor Touba ca kanam bu boobaa du jàll waaye buñ gisee ne ci ron Cheikh Mouhamadoul Mountakha la nekk te moo ko yor moo koy taawul liggéey bi mu nekk ci loxoom di doxal
bu boobaa loolu mën naa nekk te mën na nekk ci jeneen jumaa maa ngi wàccee foofu kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah